علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين أولئك نيملني الذين نيغا موي نيغا خامني اشتروا جندé won nañ الضلالة ak réer bil huda ci njub képp ko am dara joxe ko jël leneen la rek dang koy jaay jëndé leneen buy ci luxal arabiya nak li and ak babi mom nga amone leneen la nga koy jaayé kon mu ngi melni huda lañ amone waye ishtarawu dalalata bil huda ko amam njub day jaay ko jëndé ko réer perte nga motax bur ne fama rabihat kon day tonohut amuñu ribhu de amuñ bénéfice de fama rabihat tonohut tijaratum sen ak yaxantu wama kanu muhtadin bokay tayul masdar dang koy bolé wala nexé nak nga ne wama kanu nekkuñ muhtadin di way jub wala nga ne wama kanu muhtadin ñom jubuñu ay lam yahtadu مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون مثلهم سن مثال دال كمثل الذي ما ngi melni ki nga xamne istawqada sakuna tal naran aw safara tagu istafala sakko def la falama adaat ba mu lerale ma hawlahu lak wër dhahaba deme lahu yalla bi nurum sen leer gi wa tarakahum bayilen fi zulumatin ci lendam la yubsiruna nga xamne duñu gisati summun بكم عمي فهم لا يرجعون سمون ويتخلن بكم ويلولن عمي ويسلمخلن فهم يوم لا يرجعون دني دلسي أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت والله محيط بالكافرين أو كصيب ولا غاني ماغي ملني أو نير وندون قار من السماء ci asman fihi nek na ci zulumatun lëndëm wa ra'dun ak dënnu wa barqun ak melax ij'aluna ñuy def asabi'um seen waaram ya fi adanihim seen nopp ya min sawa'iq ngir manuga ak dënnu ga xadara al mawti ngir wattandiku dee wallahu yàlla muhiitun aji xam la mu xam-xam bu léem bu mat sëkk بالكافرين كيفري يكاد البرق يخطف أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم إن الله على كل شيء قدير يكاد نجاجي البرق ملخغا يخطف دي فك أبصارهم سين جسيا كلما أضاء بيب بمولار لهم نيالين مشاو ñu dox fii ca leer ga wa iza azlama bu lëndamee a lëndamalee alayhim ci ñoom qaamoo ñu taxaw walaw shaa bu neexoon laahu yàlla la dahaba kon mu demee mu yóbbu bi sam'ihim seen déggee wa absaarim ak seen gis ya inna laa naka yàlla qadirun aji attan la ala kulli shay'in ci lépp la يا أيها الناس
اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون yaa ayyuhan naasu eey yéen nit ñi ubudoo jaamu leen rabbakum seen borom nga ne kuy suñ borom mu ne alladi mooy ki nga xam ne kay xalaqakum bind na mu leen seetal yeneen yàlla yi kana la ci bind doo ko gis walladina moo bind ñi nga xam ne it min qablikum ñoo leen jiitu woon laallakum boo yéen tattaqoona ngeen ragal yàlla علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان